cheikh bi kii nee na dafa am bàyyi taxam bu faatu mais nag bi muy faatu moom mag la bàyyiwu fi dara bàyyiwu fi yaay bàyyiwu fi sax doom wala soxna lim fi bàyyi daal mooy ay doomi rakkam ak i doomi magam ñooñu daal la fi bàyyi mu ne nag ñun ñooy ñi yay ci miraasam ak lim fi bàyyi pour ñu séddoo ko. alhamdulilah danaa del siwaat di wax ne alfatawa miraas taxu koo jóg waaye ñu xam ne koo ki faatu amuli bokk lu dul ay doomi mag ak doomi rakk nga xam ne ñooñu ñoo koy doon lu ñu jee ay góor ak jigéen noonu la jigéen ñi dañuy jël seeni cër la ñu des nekk asaba su fekkee ay jigéen ñi kese la it noonu lañ leen koy doonale rek ñoo moom alal ja suñ jëlee seeni cër su kese ñu delloo leen ko moom la ñu tudde radd su fekkee ay góor yi kese la it ba tey ñoo moom alal ja wallahu taala a'lam. jazakum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw sëñ Moon Mbàkke Touré na ngeen def ñu ngi leen nuyu baax di ziare. waaw audio bii rek ñu bari yónnee nañ ma ko ñu bari yónnee nañ ma di laaj lii mu ba léegi Ahmed loolu atte moom li mu jëkk a wax rek ca la waroon a continuer xam nga dafa jëkk a wax ni maanaam fatawa yi muy def miraas bokku ci xam nga wax na lu leer kuy def fatawa kay loo ciy génnee miraas mooy wane na ni moom affaire miraas peegu ko kon dafa waroon a delloo masala mi rek daal ni xamu ko lii mu tontu nag njuumte la goo xam ni sii dañ ko war a leeral nit bu génne àddina maanaam dafa am lu ñuy wax furuu ak usul ak xawaasi usul mooy ñi nga xam ne ñoo meññ néew bi ba ca maam Adama papay papaam ba ca maam Adama furuu mooy ñi jóge ci néew bi ba kay mujj judd ci àddina bi xawaasi nag mooy ñi bokk ak néew bi ñi alxawaasi mooy furuul usul dañuy wax nag ni nit bu xawaasi yi ñoom ci seen biir mën nañoo doonante góor ñaar jigéen benn waaye abnaul xawaasi yi nag góor rekk ci doon jigéen du doon maanaam benn waaye bu génn àddina comme ni mu ko waxee bàyyiwul doom bàyyiwul dara la bàyyiwul ñim bàyyi daal mooy ay doomi rakkam wala doomi magam la bàyyi ñooy doon alal ji waaye jigéen ñi bu boobaa jigéen ñi duñ ca bokk kon say doomi mag wala say doomi rakk sa doomu mag wala sa doomu rakk yow mi génn àddina say rakk mën nañ laa doon say mag mën nañ laa doon waaye seeni doom jigéen ñi duñ doon góor ñi rek kay doon waaw loolu moom kon lim ni nag jigéen ñi dañuy jël seen cër góor ñi jël seen cër ñu bari ñu ngi ma yónnee audio bi ak Jibril yónnee na ma ko am na keneen ku ma ko yónnee mais mun Mbàkke Touré bu fekkee dafa nekk ci ab groupe nga ne leen dafa juum maanaam xawaasi abnaul xawaasi laa yarisu min abnail xawaasi illa dhukur wala bokk min awlaadi xawaasi illa dhukur nit bu génnee àddina bàyyiwul lu dul ay doomi rakkam ak doomi magam bu fekkente ni ay góor lañ nañ séddoo seen alal bu fekkee ay góor ak jigéen ñi ay jigéen lañ jigéen ñi dañ naa leen toog leen ne bàyyi seen càmmiñ yi doon waaw bu fekkente ni daf ci am ay ñoo xam ne si nag seen baay rek la bokkal néew bi kon ñi seen baay bokk ak néew bi ndey ak baay ñoom ñooy iir ñi nga xam ne si seen baay rek la bokkal néew bi waaw kooku daal njuumte la goo xam ne si mënoon naa yem ci lam jëkkoon a wax nag lam ni woon affaire miraas bokkul ci fatawa yi xam nga kooku njuumte la kuy def ay fatawa kay amul loo ciy génne wala boog boo ko xamul nga ne xaw ma ko mais njuumte la moom baax na jërë ngeen jëf